asalaamaaleykum mbokk yi. Lu defu duy waxu luy ay di njàmbat bari na ci ñoom yéen ñoo xam ne sànq ba léegi ñu ngi may woo di ma tinu ak yu ni mel. damay njëkk a wax rek ne man xëy naa dem tribunal tey jàppale ji Azoura am daje bu ma amoon ak waa T3B war a dem doxi ko. bu ngeen di xool sax teel na ma génn def benn interview ba wax ci li ma xalaat. ginnaaw bu ma jógee foofu waroon a am fu ma dem ci yoon wi fekk maa ngi bàyyi xel lii xew, ndax su may dawal sama scooter mi ngi dama yoraale benn casque boo xam ne da ngay dégg. bi ma dégg soxna Thérèse Diédhiou Marie Thérèse Diédhiou mu wax kàddu yu garaaw jëme ko ci kolof gi, li may naqari jàpp ne daa juum ba tax ma daw sama xelu bakkan. bi ma ñëwee ñi ma fekkanteel muy Jóob Taïf ak ñoom laa mi ñu daaru ñëpp maa ngi leen di laaj ana soxna si ñu ne ma ne ko ki doon wax soxna Thérèse xamuñ ko sax ñoom. effectivement xamuñ ko, ndax buñ ko yàggee dégg muy wax Ousmane Sonko yaayu Ousmane Sonko wala dëkkandoom bi ñu barricadé Ousmane Sonko ci la siiwaat. waaye man ku ko xam la, ndax wax dëgg yàlla ku ma xam-xam ne Abdoulaye Wade ku ko bëgg la. PDS mooy parti bu ma njëkk a tànn depuis mën naa ne 2014 ba 2019 avant élection yi 2018 laay wax. après 2019 laay doog a ba parce que Sonko laa tànn comme candidat. parce que li may wax li dama koy wax, gis nga xaj na dinaa leen mën a dugalal photo boo xam ne feeñu ci lu bari. man maa ci nekk moom Souleymane Ndéné Ndiaye ancien premier ministre, loolu 2011 la woon. gis ngeen lii ñuy wax ci régool yi gars yi di defar patriote yi am xarañte génne ko, nga xam ne yi ñuy def nga xam ne matière plastique la muy lu am solo. man sama jëmi bopp ba may xelal lu ni mel Souleymane Ndéné Ndiaye booba moom Marie Thérèse Diédhiou mi ñoo àndoon benn randonnée pédestre. xaj na taal boobu réalisateur bi dana leen ko génneel ngeen comprendre. kon yàgg naa koo xam, mu nekkoon PDS ba nekk fa directrice ADPME. kon tey ñiy wax man li may xeex dafa weesu parti. gelé woon naa samay activité bu yàgg ba jàppoon naa ne sax dootuma bokkati ci parti. dem ba gis ne li may xeex Ousmane Sonko moo mën a toog andi ko. loolu bokk na ma li tax ma ànd jeeg moom 2018 ma parrainel ko 2019 ma votel ko farlan nekk Pastef 100%. bañ naa ko ba élection législative yi passé ay nit ñu am yéene jafe na ci kuréel yenn yi mën naa cee jaar pour taxaw pare nañ teg 25 millions ci table ji pour jàpp ne war naañ cee teg leen ma continuer. dama ne leen li may xeex mën naa ko am Pastef. pourtant bi ñu demee ba ñu bëri postuler man maa njëkk a désister. li may wax sëñ Xaadim Mbàkke mën na ma seede mi ñëpp, parce que dama ko yombalal Ousmane. man principe laay ànde ci parti, moom laa duggee ci diine, mooma ba ci diine boobu mooma ba ci tarixa. moo taxit ma dugg ci parti politique. li xew nii du dara lu dul parti, du daray parti politique. ay nit la yu doon ñëw di jàppale nit parce que seen parti la, mais dama leen di xamale nit ñi yaru nañ seen këri nday ak seen këri baay, réew nañu wala yaradiku nañ ba doon mag ji jëmm doog a dem milité ci parti yi. kon génne leen ci waxu waa Pastef ak waa parti bi ak waa parti bi dajante kii. bu ma ñëwee ci li ma tax a jóg pour ñi nga xam ne ñi ngi wax yeneen i wax ji lii la, nañ ko teg ñëpp di ko déglu ñu doog a continuer ci débat bi. saaga ndey nee naa leen saaga ndey ci culture Sénégal la bokk. yéen wolof yi yéenay saaga ndey chaque jour ma wax ko. wolof mooy saaga ndey bu meree nit saaga ko ndey. man joolaa laa du ma saaga ndey, man du ma saaga ndey comme bu fekkee ne nangu ngeen ne ci seen culture. damay taxaw fii Guy Marius Sagna génn na fan yële ne ñun waa Sénégal ñoo war a bàyyi saaga ci culture Sénégal la bokk nangam nag lu mel nii boo ko waxoon doo ñëw benn sénégalais la, parce que ñun ñëpp ñu ngi fi taxaw di déglu. fan yële am na benn waay jooj vidéo jabaru Fallou ji ngeen baal ma, dañu ne dafa am ay vie privée yu yegg ci Adamo, ñu ne yaayam moo ko fa yóbbu, tur bi laay fàtte, yaayam moo ko fa yóbbu. waa ji ne waaw xool leen lii moom noo sa maam doon wax naan ma wolof baaxul nangam.
bi may tontu waa jooju ak li muy réew dama ne ko du ma tudd xeet bi nga bokkal parce que ñooñu tooñuñ ma ci yow lay yem. pourtant jabaru Fallou jooju muy wax waaye ji doon wax loolu moo jabaru Fallou ñoo bokk xeet ma ne ko Adamo mi ngeen di wax du wolof moom waxal na ko boppam ndayam am na lu mu doon jarul ma koy tudd. Kaliphone Sall du wolof Assane Diouf mi ñuy wax du wolof ak ñeneen ñu ngi fiy tudd saagakat yëpp ba ci yaakaar naa ne bu amee ku ciy wolof xaj na keere la ñuy mën a wax xaj na mais pour rek wax mais bi Guy Marius waxee lii lu tax waxam du garaawul pourtant sénégalais yëpp la concerné mënoon naa ne ko sax saaga fépp la maa ngi fi ak benn kii boo xam ne tey benn kilifa ñu ngi may fàttali ku mel ni Seydina Bakar bi mu meree am koo xam ne wax na tooñ ko tooñ du metti lan la ko wax da ko wax unzus badra laata nangamal loolu li muy tekk ci arab ñemewuma ko sax tudd ci wolof pourtant saaga moo yóbbu foofu pour mu wax ne saaga lu universel la ku ñu tooñ ku nekk mën ngaa dem ba saaga mais ku ñëw di wax kenn tooñu la yow boo jotee woon ak ab wolof sax ñu mën ne waaw magum jëm am làq sa 74 ans nee nga plus de 70 ans taxaw di wax waxu réewande ji yow kenn yarul la bi ma noppee nga xam ne ñëw naa pour moom nga xam ne ñëw naa pour mu rëccantiku parce que mën naa ne sama yaay la ay xarit lañu man ak moom mais man dëgg aw ma ci xarit maanaam buñ mënoon wax xarit danañ wax ne loolu parce que li ma seq ak moom xaj na bari na ñoom làmmiñ ñi sax xamuñ ko maire ba la ñuy wax te man xam naa ko mook beneen soxna boo xam ne nii moom lay àndal ndeysaan sénégalo cap-verdien sax la bay ndirool ku giw ku baax dañu teel a ñëw mais man bi ma ñëwee pour mu rëccantiku moo tax bi ma waxee lii ba pare woo ko téléphone maa ngi ko woo 15h08 5 minutes lañ waxante ma ne ko soxna si mu ne ma ne ko da nga wax lu garaaw loo xam ne mu ne ma non loolu du ma ko retiré parce que Sénégal noonu la ñu culturé wolof nangam nang parce que man yàgg naa ak ñoom wolof joolaa bu yaroo ci biiri wolof kajoor yàgg na ci sax ne ma Ablaye Wade même bu meroon da daan saaga loolu sa affaire la yàgg Ablaye Wade en tout cas mosuñu dégg Ablaye Wade saaga mosut am ma wax ko mu ne ma du rëccën ma ne ko soxna si jamono yii may wax ak yow groupe kippaangooy wolof yi moo xam lépp mbooru wolof wala kolof gi wala sàmm sunu mbatit bi ma jiite wala waalaaf ak ñeneen ku ci nekk ñi ngi am lu leen naqari te am nañ droit am lu leen naqari génnal balaa dara xew nga jéggalu mu ne man du ma jéggalu fuñ mën a dem du ma jéggalu kon mooy réewande la dafa réew pour yéen ñiy wax lii la Marie-Thérèse Diédhiou wax sànq maa ngi ko woo bi ma demee solution 15h08 su ma paree dinaa ko illustrer ngeen xam lii la ma wax kon man bëgg naa mu woyof ci moom bi mu waxee loolu nag ma ne ko kon léegi jeex na bi ma duggee ci kuréelu ñam nga xam ne maa leen doon dëfal man di leen wax ne noo wax naa ci lii nangam na maa ne leen man plainte bi ngeen di def bu paree maay ànd ak yéen ñu dem jébbale ko bu dee daa réew ñu yar ko peut-être que ay asam ëpp na 70 ans am na ci âge boo xam ne dootuñ la tëj kaso xaw ma mais lu ci mën a am mooy lu ñu yoon may danañ jël mu bàyyi réewandeem gii mu te nekke ak ñeneen mag ñu réew ñi ci kër kii bi parce que nag ñun dama leen di teel a waxal fi ma nekk man ci lii may xeex nii du tariixa du parti politique gis nga bu doon loolu la sëñ Muntaxa Walfadjri doon na def ci moom benn reportage bu ñuy tuddee al Muntaxa su ngeen ko fàttaliku am na sëriñ boobu nee na ca sëñ bi yëfi wolof yi sax du ko def xam nga ne kooku nangam dama ko ci bindal ne ko sëñ bi da nga ñu wax lan mooy yëfi wolof yi wala nangam te pourtant kooku koy wax ab wolof suñu téere yi li ëpp ci téere yi ñu bëree bëri bokk am na téere wolof yoo xam ne moom bokk na ci ñi ko subventionné muy nit ku baax mën naa koo tudd njuumte la rek sëñ Abdou Samad ay nit yu aju ci moom ba ci kippaangu gi ma nekk ñëw ne ma non naa ko retiré ndax naa am ci ñoo xam ne naa ko ma leen defuma ko bi ko fi Ibrahima Aïdara defee ñun ñëpp dañoo jàpp ne deful dëgg deful yoon te pourtant kooku am nañu ko gëm yaakaar ko topp ko muy seenub sëriñ benn am naa sama baay joo xam ne moom laa gënoon a rus taalibe Seex la ni Ibrahima Aïdara loolu dox na sama digganteeg moom ba ay at lu ëpp ñaari at daanaka tuddanteetuñu bu yàggul la ñuy doog a joxanteewaat loxo si benn ceet goo xam ne doomi magam moo ko doon def te loolu suma juumul ma nga ay 2000
20 xaw ma 2021 kon man combat de principe ñi yor seen leçon de morale nañ ma ko teel su ma adhéré ci projet bi c'est grâce à yii fii am moom la Ousmane Sonko wax ne tolérance zéro maintenant que nit def ko ci ñun wala keneen ak keneen def ko ci ñun dañ koy teg ci yoon lu ci yoon wax ñu am parce que bëggatuñu muy continuer Sénégal dafa nekk ci di yëlbu li bon ci moom yëpp ñu xam ko mu ne faan kenn dootu ko fi defati foofu laay am na ñu ciy wax naan saa wolof ila la sa xaw ma naan sans saut wala nangam na kenn ëpp ma sago maa ngi leen koy wax démontré naa ko démontré ko di ko lii ma xewle keroog ba assemblée nationale nit doon kilifa tooñ ma ba noppi bañ a nangu tooñam moo xewal loolu yëpp su ma doonoon nit ku àndut ak dal ba nëga nii ñu ngi ma téye ci kaso bi parce que waxam la contre sama wax mais teg cool comme ni ko Kumba Gaw la waxee moo ma ci génne fa may taxawee di wax am na journaliste bu réew alburaax luy problème am te pourtant fu ne kii na fa invité ma saa yu ma invité ma dem tey mu ne man lay ñàkke kersa xaw ma lan mooy problème naan ma non da ngay def nii wala nga summi sa casque bi sama bopp di nii njañ la njañ su ma ko dindee su ma jëlut peñewu dafay ñaaw te man bu muy génn télé di feeñ wala nangam sama image dama ko fonk moo tax raar ci ku mel ni man am na ñoo am sax dañ naan damaa late wala damaa nangam mais dama mënut a romb jeune reporter muy sàkku ci man interview may bañ te yaakaar naa ne bis ni ki tey dana wàññeeku lool dokkatul benn numtudeti kenn ku ñàkk fayda benn sagaru koo xam ne yow xamoo li xew bu ngeen yoree seen micro yi te xamu leen responsabilité lan mooy micro yéen maire bi mënoon ngeen ko dimbale ba mu tàmbalee rek mënoon ngeen ko femeju ni ngeen def alsaan tey noonu ngeen waroon def maire bi parce que mag Mouhamadi la ngeen xamal ko mais ngeen taxaw seen ñàkk fayda manque de professionnalisme yéen su ngeen nekkul di wes wala diwtuñ di meccatu wala di nangam yaakaar ne da ngay acculturation totale koo ca dugal culture générale sax xamut li xew leen bu ma tax a wax seen métier mi dafa noobul gën leen koo jàng fonk ko ku ci deful yëfu buzz wala nangam yow booy dëkkee nit ay micro yaa ngi mat ay 15 wala 20 nangam la yow bu la loolu soofee doo jël sa bos dem naan ko ay gàttalal ak wala yamal fii wala nangam yow yaay kan yow yaa réew waroon na nekk yeneen circonstances yoo xam ne ni du ay micro devant la télé ngay xam de quelle voix sama suuf dama lay duma ba di la toggal xewar réew ba dee te avec ça seen site baa ngi noonu sans limite moo gën a exploité sama vidéo bi lu ngeen ci doon def waroon ngeen a am ngoru ne bind ci ne bañ koo jàllale du ma ci tudd sans limite sax parce que ñi la yónni santuñ la ko yow yaa manqué professionnalisme mais sans limite gépp dafa bañ a ca gën a taw man ñu professionnel laa fa gis ñu bëri surtout Farimar démb laay dajeeg moom di ko wax ma ne ko xóotal gi ngay xóotal di ko teg ci xam-xam gën a la dooli loolu mooy li am solo ban problème moo ci nekk wala yow ak maire bi wala nangam man dara réyut sama kanam xeebu ma yéemu ma penc mi lépp lu may bañ ñu ne naafeq la parce que mënuma ko ànd ak nit mais réewande amut solo di jéem a ñàkk kersa nit ak wala jéem a manqué nit dara taxaw naqari ko xamul lu nga naan ko non defeel nii ak sa casque bi wala nangam yow bu avocat bi taxawee nee nga ko defeel nii ay caméra yu la wër bii nekk nii boo jubloo kii ne la xoolal fii boo jubloo kii ne la xoolal fii boo mënee jël boo mënul jël ba man yaakaar naa bu dee buzz du lu may wër wala nangam réew mu yàqu képp moo ma booleeg micro wala média combat bi moo yeggoon fenn ñu koy xeexal ak yooyu Macky Sall nekk fi ñàkk jom goo xam ba mu yóbbu ma ci biñ paree mayatu leen ma jàmm te ay fan yu néew dinaa leen wan lan mooy dëgg-dëggi média en tout cas lu concerné côté culture foofu laay waxe li tax nit di nit muy culture générale su la neexee nga ñëw ci diine bu la neexee nga ñëw ci histoire bu la neexee sax nga ñëw ci histoire contemporaine bu la ñëwee nga ñëw ci politique ku ci yor sa ñaari kii dem kii sa waay commencé toog ci plateau rek commencé fuuy jàpp ne yaay def buzz wala nangam yarul am na foofu bëgguma fay yegg
maa ngi leen di jaajëfal xool bi moo desee neex torop waaye jërëjëf.